أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الزهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل حال فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا خرينا وفي الخبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن
وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفع وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين الصناء وبالشين الشفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالظاء سفرا وبالعين علما وبالغين قناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طول لنا عمرنا وصحح لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. أكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. الطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصلنا على النبي وسلم وقضي به حاجة كل مسلم. أكبر سير خدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي ارشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كون يين بوك جوليت يي يين ني سيفور نيغي لين دي سياري دي لين بالو حق فوغين مان دي نيك سي بير ريومي. كون تاي جي بوغين غيسه جتاي بي ليكو وارال موي ماغالوك دار السلام بوكو ديفه نيغي لين دي سياري بو باخا باخا با في ني نيك موي كير mam sourou sar ci daru salam nga xamanteni mag mu doon liggeeyal l'islam la mu andon ak serigne modou roqiya andon ak serigne djuga silla
ba ñoon ñep ñu gëreem ko mu laq ngeureum yep laq ngeureumul mam cheikh anta laqale ngeureumul serigne touba ndax laq na ngeureumul serigne djuga silla ak serigne modou roqiya te ñaari ngeureum yoy ku ko laq xamal ne laqale nga ngeureumul serigne modou mamoun mam cheikh anta mu tek ko ci loxob serigne touba kon nak ñoongi fofu nga xamanteni moy keur serigne saourou sar bu ko defé ak njabotam sak ane dañuy ñew taxaw ci keur ga comme niñ ko daan defé ñep baaxo ñew muy seud yek dom yek ñim fi bayyi yalla na fi yalla yagal khalifam bi nga xamne moko taxaw wutuko te man placeam seuk muy serigne abdullah sar yalla nako fi yalla yagal ak mbollem dom yi top ci ginnawam ak setam yi comme niñ ko baxo defé alquran ji sa yu ne ci waxtu wi ñu fay wacce ay kamil kiñ doon deglu non moy serigne mahmoudan kan nga xamanteni sak ane day and ak mbollem wa dara ji ñu ñew taxaw alquran ji comme niñ ko bëgge ba niñ ko bëgg ba siñu xol sedd ci lool mu delu wat kon lolou ñu ngi ko ci sante diko gëreem di ñaan yalla mu yagal taxaway bi mu yag ko def comme niko mam cheikh anta mbake bëgge kon kamil bo xolé tay lim biñ fi jang tol na ci fanwer kamil ak juroom ñaar kon ñu ngi ko tambuli demb ci suba jang fanwer tay ji biñ dikke bis bi xataay bi taxna wacc nañ juroom ñaar tek ci khasside seigne touba yi kon nga xamne jang nañ reen fanwer kamil ak juroom ñaar bo xolé ak daw mu ngi nekkon ñaar fuk ak juroom ñat kon tay bo xolé limbi doliku na lol ba fanwer ak juroom ñaar kon lol ñu ngi koy sante yalla bu baakha ba ndax buñ tuddé magal daru salam xel yépp day dem ci jangum alquranul karim ndax bo xolé lit mawlud ba kérok allah ba légui ñu ngi waccé alquranul karim ba bisub tay bi kon bo xolé kon alquran ak seigne touba dagay day gëna fédlé ko day gëna firndéw ndax sak sour magaluk daru salam ba demb rek junni kamil ak nangam ben bis bu ne junni kamil ak nangam demb rek maangi tok fi ñukoy sibir ñu ne demb rek jang nañ junni kamil ak lu tek kon xamal ne lool magal da salam dong la am kon ñu ngi sante yalla bu baakha ba kon bu ko defé ñu gëna gorgolu wat gëna taxu wat yeref señ borom bi ñu gën ko baña ñu gën ko jappat bu baakha baax te bañ ko sagane ndax alquran rek mo fi nek comme niko señ borom waxé nga xamanteni dañoo xam ak ñi xamul duñ ma sayam qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun kon ñi ki xam ak ki xamul duñ mëna yam kon bu ko défé ñu gëna gorgolu wat ci ak xam ndax téré señ borom bi dafa nek lo xamanteni fardu ayn la ci nit ku ne nga jang ko nit ku ne farata la ci mom mu jang alquranul karim buré nak jangale gi nak mom fardu kifaya la bu ko ñen ñi défé yobale ñi ci dess kon pak bi nga xamne fi lañ taxaw tay ci histoire sax xam nañ ci lo xamanteni ñun xamuñ ko won ndax nenañ fi ni ki nga xamanteni muy seigne mamoun silla mi nga xamanteni mom la ñu tek ci liggeyam ci loxom liggey jangum alquranul karim daru salam nga xamanteni sédel nañu ne demb biñ fa démé mu ne kër gi ni këruk alquran la won néna kër gi mom mi nga xamne mo jité jangum alquranul karim ci daru salam fi la dalé alquranul karim kon kër gi lolu rek histoire la bo xamne ñun ñi nga xamne ay seud lañ ñu fi juddo yaro fi lolu réeron nañu waye néna señ jaga silla mi nga xamanteni bok na ci gaay señ borom yi dess ci kaw suuf jamono ji ñu toll mom moy wajuram mom fi la ko mam cheikh fi la nekkon fi la ay wajuram mam biñ ñëwé fi lañ jappon fi lañ nekkon biñ démé ba lorti seko ñu jall ci biir dëkk ba ci la mam saourou sar joté ci pak bu barké bi kon fi ni ciosan la daara la won kon li ni mënu fe ñak ndax da maangi fataliku 2000 lan 2000 biñ daan tambali di njang mi ay 2003 ben kamil lañ daan am te dañ daan xey di wër ci koñ bi di dimbalante buñ jangé kër gé ñew jang kër gi dimbalante waye légui yalla señ borom dogal na ba kër go fi dem rek danaka daara la ndax fi ni buñ ko soxla won fi ba ginnaw suba dañ fi tok diko fi jang kon daara la kon bu ko défé ñu gëna gor gor lu wat bu baaxa ba gëna sama xertalat doom yi njabot gi ci l'islam gën leen xertalat ci téré suñ borom bi ndax aduna amul lenn lu fi gën alquranul karim ndax nenañ alquran képp ku ko am xamal ni ñako dara té ki nga xamne nenañ mo upp alal ci aduna bi nga xamne chaque jour man na gagner ay millions 300 millions man na xey am bénéfice nenañ ki xey di jang alquranul karim bu mu ko ñe moko ki xey di jang alquran moko appelé bonus kon lool warna tax ñu gëna jappar ci bu baaxa ba kon bu ko défé ñu gattal rek ndax ñu ñëkënte ak waxtu wi ba fi ak ci kanam rek ci guddi kon bu ko défé ñu jox señ abdoulaye sar musanni ay cadeau mom ndax man li ma ci wara wax lepp señ galas ngom mi wax nako té señ dama ngi fi itam ci am cadeau yo xamné mom mo koy motulé comme lolou galas wax rek
mom lay bamtu war rek ndax manam keur gi liko sos bam aksi fi topante rek moko sos ndax seigne mo silanda ak mi nga xamne mom lañ yaakar aduna ak alakhirah bam djebulo ci seigne touba mam ablaye sara ñeuk djebulu ci mom terbiye ko bam wacce ko liñu andi fi ci daru salam ci ndigeelal seigne mo silala bim ko ëndé fi yobbu ko ci mam cheikh anta ñu andi ligéel mam cheikh anta bam am ngeureumul mam cheikh anta mu yebal ko ndaxara nako sagar day jégué ab seun yamal fofu di liggéey di ëndé adiya ñun mo ñu andi ci penku ñun bawol bawol lañ wayé ndigal mo ñu andi fi té ndigal li mi ngi joggé ci mam cheikh anta ci seigne massi landak jaar ci mam cheikh anta baax ci fi sans borom dogal na nak bis bi liko waral té ndigal rek moko waral ndax ñi nga xamné ñom lañ yaakar di bay ñugo mom dafa wax né dafa bëgg alquran fonk alquran ba waccem kamil mom da ci téré sax di togg ay ñam nit ñi rafa dajalo di wax ndax néna fu ñu jàng alquran ken wuru fa ré ken wuru fa waxtaan lul turu yalla wuru fa am ak fonk alquran ak bëgg alquranam mo toll nonu ci mom mu wax né bu sa bay gañu nga né dang koy ñaanal sa mam gañu sa yaay gañu ku ne nga né dang koy ñaanal ñuy dajalo di pukuro lol baxut ndax nun ñi ngeen yaakar seigne massila ben waccem kamil lañuy def njalab buñu wacce waté kamil gamo da jot dañu wacce lu mu ay juni kamil njabot seigne massila mu wo buma ñew nema magal ak daru salam ak magal ak touba gula ci soob nga waxtaan ak njabot gi su ngeen amé deggo ci fu ngeen ko amé bu jotote ngeen waccel seud yek mam yek ñepp ay kamil ngeen bayyi ba waxto del si ngeen defaat ko ndax ndaje yi baxut ñi dañ fay ne di wax luñu wër ta wax jël ay ñam diko togg diko jox ño xamne ñi janguñu waxuñu tuduñu yalla bayyi ña nga xamne ño jang neena lool baxut neena mom lim bëgg moy ñi jang alquran sa yuñu joggé na nga séral seen xol ba lañu doon jang day daadi ag ca ñiñu ko yéne won waye janglo nit alquran ba nopi di def ay bernde amut sens ña fay dajalo di wax ciow li bari amut ben njariñ duñ fa tuddu yalla duñ fa wax luñ fa war wax amna ñu bakkar lañ fay jëlé lool mom bañu ko dako mas di téré fu ñuy jang alquran bu sañon sax weñ du fa yëngu motax mu bëgg ak mu jot njabot gi dajé ben bis teunku ci alquran ak qasaid ak salatu ala nabi ñu jangal ko way dawlu yi té ñakoy jangal ñu séral seeni xol lool ba balañ fa joggé mu ag ci ñiñ ko yéné loolu lama sante bima waxtane ak njabot gi ñu né magal ak daru salam gi nga xamné moy sun bis kon nañ ko ci def mo waral bis bi sa yu ñëwé da nañ ci am ay ki lég lég wayé galas mi bi nga xamné sa borom dogal na yalla bolé ko ak dan dani di nit ko xamné ki xalé la ku am passif ku bëgg alcorane ñom ñaar sa borom dajal leen ñu bokku bëgg bokku passif mo waral lepp luñ songu ci alcorane sa borom da leen koy dimbalé ndax kenn ku na jang na ba taru wattu alcorane jang yenen xam xam doni goné mëna liggéey wutib xaaliss ñoru leen samp dara mo leen ñor kenn ku ci nekk am ngoy bokku yori xaaliss am nga bokk commerçant am nga bokk lu ne mais loolu yittelu la alcorane rek ka leen ñor kon man ma ngi leen di ñaanal ci barkib alcorane yalla na yalla guddal seenu fan yalla na leen yalla dakal ciat dakal leen lor ñodil leen jeriñ ubbil leen bunti xewal tout tank yi nga xamne ñom lañ yor seeni wajur yëkëti ko jox leen yaakar ja seeni wajur am ci ñom ba yëkëti seen doom jox leen ak doom nim foré yaakar jojé yalla bu ko yalla tass yalla na ci yalla defal kep kuñ yor lañ bëgg ñu nas ko ca bo buñ delo seeni wajur ñu xamne fañ neewon pertuñu da xamna ci daara yo xamne yi da nga fa yobbu sa dom mais perte rek lañ fay jëlé mais yoyu daara mom seen ñaari daara yi di daara dan ak galas ngom mom ñoñu mom genn nañ ci tay luma leer la nak ndax jaar na ci daara xamna jang xamna ni ñi jangalé gessuna leen itam ñu wër lañ ñu bëgg alcorane ñu gëm alcorane ñu mëna jangalé itam nak
ndax gis na ko domum jang ci ñenti dara bam ne dom ji day jang metti manako tel na yobuko fi ci galas mba ci dan mondi ko ci galas bagn togaate ñetti weer ba ñent ñu dajé munama yow day la nga ma waxon gis na ko ndax sama dom ji li ma mëna waat bu neewon ci galas ñaari at kep amna ci limu bëgg te jaar na ci ñetti dara mais munuma fexé mu xam dara mu bëgg ko jangalo ji metti nga dama yobuko fa mais fe lama fa bëgg dana ko fa am dooro jang metti kon waxuma galas wa yow ma nglay sante dila gëreum yow mi ma tekki lolu kon ñogi sante njabot gi goor gi gu jigen gi gep di len ñaanal ñu yag fi te wër tay di len digël mbolem ñi fi tok kenn ku nek kër ga nga joggé ngén nasu ci talubé nasu ci ak topanté ndax li ke topanté do nga ñuko may ci sun mam ba ci sunuy bay ma samba sar bay mor sar bay souru sar ño bok ben nday ak ben bay ño meñi njabot gi te suñu te saro wuñu sa borom dogal na la nga xamné ñoom lañu yéné won ci ñun sa borom def na ci wax deug lu kawé sen jor beseet yi nga xamné ñoo ci juddu itam di mam cheikh mi ak ñoom ñi ñepp wax deug yalla kenn ku ne sa ndaw perto ko ndax alcorane mom bu jito ci yow rek perto lenen lo ci doli ko rek bénéfice la té ñoom ñi ñepp kenn ku ci ne alcorane jitu na ci yow té la ci war ci alcorane def nga ko ba nopi dooro jëm foy jëm té lolay nasu ci ndigal rek motax kon nong len di ñaanal yag fi te wër di len ñaanal bis bi sa yu ñëwé lepp lu ci way yene sa borom defal lu gëna kawé sa ndjor yalla bayyi fi njabot gi kenn ku ne nak da ci am waxté dam mi tam nga xamné toujours ñaaré fu may wara waxé sax lu ci bari mom la jox mu jot le cadeau gi motax duma ci mëna sori nga don teunk rek ndax lolu galas wax munuma ko ñaka bam te ñom ñaar ñi tok day jëm yo xamné yi man yuma fonk lañ yuma jox seen waccu way la teet suma yoron million yit ñom danañ ko xam bu wër ndax lu way di joxe ci aduna te romb dara diko joxe fenen bay nga sa loxo ndax jangal katub alquran man ci lima sama xel mu gat damay defé ñom ñoy kenul l'islam ndax ño yor nit ñi di nas l'islam ci ñom kon wax deug yalla ño yor kenul l'islam bu fekkone jangale kat amul ku ne bank sa loxo kon defena ne buñ doxé ay adu tuti dana nit ñi dañ démé nenen kon ñom ñi wutuñu xaaliss wutuñu aduna wutuñ mu buy rafet wutuñu dara wutuñu kat kat ki jongoma tok ci souf yortu tank yi yaj bo xamne yettuñu ko nga bëkk ko ubbi def ci dara te do ko yett lolu yombut goné ko tuti nga bëgg duggal ci mom xam xam ku defé ne yom na da nga jaarul ci dara mba xamu alquran waye man ma war ci yalla ne ñom liñ nekké mo gëna metti ci aduna ci ñi ko xam nak kon yalla na leen yalla defal lu gëna kawé seen jort ci li ñuy liggéey ci sayrin batin yalla mussel leen mussel tout tank ñu yor yépp mussel seeni wajur ak njabot gi té sam leen ar leen laq leen fa yaq yegul baxu yalla magu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam barke borom touba barke mam cheikh ante borom gaan barke seigne muntaha wax deug yalla yene na wax sax waye sante na baxa bax dal yeen bokki julit yi yeen bokki talibey nongi delu wat di santat yalla sunu borom bu bax di julli ci yonente bu tedd bi alayhi salatu wasalam diko santat bu bax ci dajale gi mu nu dajale wat nu fekke wat ko ta am ñun ko bokkalon te ñum fekke wuñ ko te yafus yobbu wulen nun ñi fi dess itam ngora ba wuñu fi da ko neex rek mu banu fi kon yalla nañ ko bokkat toge wat ni dewente kenn bañ ci manki ci barke borom magal gi ndax it sante mën ta ñak ndax ku def lu reuy am lu reuy ndax borom tant gi tay da def lu reuy motax mu am lu reuy kon lolé mu defon ñu nekk ci ngeen diko dundal nga xamne lepp magal gi njangum alquran mi la ndax njangam alquran mi mom la ci borom bi borom touba beggoon ba tax mu wolu mam cheikh ante tay ji mu fekk ko fam ko fekk mok cheikh ndiaye job ngir mu andil ko lamu fa liggeeyoon ci xéte talif ya ak qasida ngir buñu wacce fi
mu santé ko ni ta bimu wacce yalla dogal mu wacc moko ñeuk sante sante gi mu ko sante and ko ak dongoy nak mo waral tax nak bernde bi kon niko nijaab lay waxe moy bernde bi mu ñu ci ñak ndax da ko neexale won jankati alquran yi ndax li nga xamantene bi mom la santane won ñu defal ko ko mo waralan mu reey mu reey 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 bu bëgg teur nit lolu histoire bi yakar nak ku jangutit xam nga ko kontana taxone ak bëgg gi nga xamne lolu la serigne touba bëggul mu defal ko ko ta and ko ak dongo yi lolo waralan mu def li kon li no nga ci santat sun borom bu baakha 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 baax waye nak nun rawatina fi ngeen koy defé ak ñi ngeen koy defal ak ñi nga xamantene bi manam ñom ñokoy def serigne fallou me yoy yu ci bare bare wax nako ñim koy andal xam nañ leen ndax doonatuñ fi gan yok gi kay lay def ñu gëna sant ñu tam yok gi ndax mi ngi yok ndax fam commencé won xam nañ ko ci benn téré mu daan te ba tay ñuy dem ci lu wara mat ay fanwer ak nangam mba ay juroom ñaar fuk ak lu nangam yo wax deug ak yalla lolu ak sant la te yalla nako serigne touba gënnu ci dimbalé ba ngeen gën ko man mu gëna yok ba manam khassida manam ben yiñ ko bindé ngeen am ko ci at ngir liggéeyal ci serigne touba mi nga xamantene moko bëggal bopam da bu neexi sun borom yalla nañ ko defal ci doley serigne touba ak cheikh rafal kon li ngeen def yeen day wax deug yalla magal ngeen ndax nim ko bëggé won defé ngeen ko ni ndax lu mu wona wote ci dëkk bi li ci jitu won ndax li lay taay ji muy jang alcorane ta def ngeen ko kon li ngeen fi jang ci alcorane yalla nako sunu borom boole aduna sepp xajna ci muy defal nuko ay ndimmal defal nuko ay xewal defal nuko ay jammu ju sax dak ta man nako ñi nga xamne sunu borom yobbu na len yalla na len alcorane ji boole yobbu ci kanam cheikh ahmadul khadim mbake ci baram borom touba ngiarim kon fi wax deug yalla sunu xol dafa sedd ta togaay bi yag na metti na ndax kenn ku ne xamna togaay njangum alcorane suko ñaari beuti om mok tok fi kanam serigne sali wayam sa boko de def ba ko def lu war ay waxtu metti na waye lolou lepp du feñ ngir la tax nga diko def kon ni ngeen ko defé fi yalla na len yalla gën tok serigne touba dogal ci lu yag ngeen defé ko fofé bu ëllëgé ci barké cheikh ahmadou bamba muy borom touba mi nga xay mo tax ngeen koy def ndax li mëne ci fay kenn ku koy def yalla rek tax nga diko def amut ku ko mëna fay kon yalla mi am payam ta andil ko fi bopam yalla na len fay ci doley serigne touba ak cheikh rafal waye serigne fallou sant nañ bu baax santat lay di ñaanay yak sa mbollem and bi sun borom teel len ko bopam ci barke borom touba ak barke borom gawan ngeen yag ko taxawé taxaway bu rafet ba li ngeen ci jang sun borom mom nim gëné mom xam nako yalla nan ko défé nonu ngeen jariñu ci doley serigne touba ak cheikh rafal no ngi ñaanalit borom daara ji nga xamne comme niko sama nijaay waxé légui ndax waruma ko na jël kaddu gi sax ndax wax deug yalla li mata wax yépp wax nañ mok serigne fallou mé ndax limu wax ne ab topanté mom ñun ñëpp ci ñu ngi ci biir ndax dañ ko waxalé ndax ab topanté mom képp ko xamanténi bi mo wax deug yalla bëgg nga yilif kenn da nga nang ko la yilif ndax loolu mo waral and bi ni mo waral li ñun ñi kenn ku ne am nga kërug serigne tay kenn ku ne am nga fo mëna magalé tay waye dañ ko fa bayé ngir topanté go nga xamanténi sunu mam da ko sosé won kër gi mu and ak ay doomi bayam and ni ba sun borom yobul len mu def set yi def ak doomam yi de ko and dara yaqku ci mom dafa yok ndax li tay ku len yeen fekko ni da nan xamne ñom seen liggey bi rafet na lol te reyna ta sun borom it nangu nako kon yalla nañu ci nangu walé ba nun ni mu defaral len ci bay ba nu am kilifa ta man ci top ta lu nu digal ñu def lolou lu am solo la ci bir waxam bobu wax deug yalla ndax bo topé rek ñu top la kon yalla nañu sun borom dimbalé señ dan no ngi len di ñaanal jamm jamm mom ci lepp ne yalla na ngeen am jamm ci doley serigne touba ak cheikh rafal te yalla mi am jamm yalla nañu boole jamm ndax ko am jamm mom ñakko dara kon yalla nañu am jamm li ngeen bëgg ci njobot gi comme nim ko waxe yalla nañ ko sun borom dimbalé ba ngeen mané ko non ba ngeen défé ko non ci barké ahmadul khadim yalla nañ ko mourlo ci doley serigne touba ak cheikh rafal kon mam sey ñoo ngi wacce kaddu yi di la santé di la gëreum bu baaxa baax ci taxaway bi ndax it li yombut fenn lu toll ni wacce ci kër yi te du kër serigne ci lolou mom wax deug yalla yombut kon lolou mom ciir la bo xamé yalla ko baxé mo ne su ko ñak wax
ndax bari na kër yoy duggu tay mëno fa wax deug yalla wacc fa ben kamil sax jafé na fa dajalé fa mbolo mu toll ni ñu jang alcorane jafé na fa budé deug rek la yalla bëgg kon buñu ko suñu borom jaglé lay wax deug yalla yoon tok Serigne Touba sant nañ ci yalla bu baaxa baaxa bax di ci gëreem Serigne Touba yi bu wër kon yalla na Serigne Touba yag nga yagal leen gën yag taxawé li kon maam sé no ngi lay sant baax di la gëreem no ngi leen di ñaanal jammet jossar dak sama ne jay kon kaddu yi xamna mom matut wante nak dañ koy dag ndax sante rek sante mo munta wess sante ngene kon yalla nañ ko fekke wat diwon ci barke khadim rasoul barke borom touba jeureu jeuf mam cheikh